kuy xeexal sa réew doo découragé et képp koo xam ni gëm nga ni li ngay xeex nii yàlla moo tax nga di ko def kon yow doo découragé parce que doo xaar benn retour ci sénégalais ci yàlla ngay xaar retour te yàlla ku mu fay wallahi nga xam ni yàlla fay na la te yàlla ku mu taxaw wallahi nga xam ni yàlla taxaw na la te yàlla mi ngi ñuy taxaw. mettit laay am ak jàqare su may wax ci kaaw Abdou Karim Gueye ndaxte gisuma bu gën a bëgg réew mi gisuma ko ëpp engagement ci lépp yoo xam ne mooy jëmale kanam réew mi gisuma ko gën a fiir ci diine ak ko gën a bëgg ci li fa diine réew mi. Abdou Karim bu ko nit ñi xamoon Abdou Karim nit ku jullite nit koo xamante ni du sax jox loxo jigéen. man li tax bugguma Macky Sall xam nga man musuma man yàlla buggul kuy xeex njiit yàlla buggul kuy xeex ku toog benn tuut nga koy xeex yàlla buggul ko man xeexuma woon Macky Sall man système bi laa doon xeex mais li tax bugguma Macky Sall dama leen koy wax mu leer Macky Sall billaahi wallaahi lenn rek moo tax bugguma ko mooy Charlie Hebdo. Abdou Karim may la maanaam hadiya la bu ñu yàlla hadiyal bu waa Sénégal ci am nit bu mel ni moom. li tax bugguma Macky Sall mooy imam Alioune Badara Ndao moo tax bugguma Macky Sall. te ñu mel ni Abdou Karim réew mi dañ leen a soxla. xeexaloo sa baay de xeexaloo sa yaay de imam bu ñu toroxal di ko convoqué police nga xeexal jumaa yi ñu tëj ngay xeexal jàkka yi ñu tëj ngay xeexal injustice bi nga doon xeexal kon tey jii fa nga ne Karim te yàlla rek moo taxoon donc wéetul ak yàlla foofu. kii dafay défendre dëgg di défendre ay valeurs yu mu gëm di défendre diine yoo xam ne baayam ci la ko jur jox ko ci tur yar ko ca. yow boo defee benn affaire ñu naan non li ngay def ni Sénégalais yi jaruñ ko mais Sénégalais yi jar nañ ko ndax sama yaay jar na ko mi ngi Sénégal te sama yaay sama xaritu yaay sama yaay la sama dëkkandoo sama yaay la doomu jàmbur sama doom la Serigne bi jar na ko Serigne Touba jar na ko Baye Niass jar na ko mais suñu diine jar na ko Seydina Mohamed jar na ko mais jar na nga taxaw nga xeexal sa dëkk quoi. Abdou Karim Gueye dégg naa gis naa lu mu wax. mu doon wax ne kon jaaduwul ñu tëj lu toll ni néegu bi yàlla subhanahu wa taala bàyyi yooyu ñuy fonctionné loolu nag yaakaar naa Abdou Karim rek moo ko wax. mii dama caa ànd ak Abdou Karim téeméer par téeméer 100% te ragal naa ne xalif booba mu doon défendre Cheikh Oumayma da caa ànd waaye damay jàpp sax ne xalif généraux yi presque à l'unanimité dañ caa ànd jullit ñi dañ caa ànd kon kooka waxalutoon boppam dëgg la doon waxal l'islam la doon waxal mboolem ñi nga xam ne dañuy défendre dëgg ñoom la doon waxal. ñëpp ñi nga xam ne moom jumaa ak jàkk ba si korité wala bàyyi xel bu baax a baax Abdou Karim Gueye di Abdou Karim Xurum Xax. man personnellement man chef d'état Abdou Karim Gueye du ma ko tëj kaso man chef d'état bi laay wax parce que moom mooy tëj nit ñi kaso loolu mooy dëgg bi. li jàpp ko nag tëj ko pour toroxal ko dafay interpeller maanaam kilifa réew mi nga xam ne moo ñu jiite ndaxte dañoo am nit yoo xam ne nit yu jiite dañoo nekk ñoom si nguur maanaam ñoom nekkuñu di servir seen peuple président Macky Sall ak ñu mu àndal ay buur lañu dañoo nekk ci nguur te buur képp ki nga xam ne d'accordul ak moom képp ki nga xam ne dafa am liberté am bañ a tuuti boppam si kanamam bu sàgganu buur daf koy jéem a dëggati loolu moo dal Abdou Karim ak nguur. Abdou Karim li muy défendre moom yàlla rek a tax mu di ko défendre kooku nga terroriser ko tëj ko te du tax mu deltu gannaaw. Abdou Karim ba mu feebaree sax ba ñuy naan dina bàyyi ak du bàyyi ay nit ñëw ni dañ koy dimbali mu leen soxla ma seen i ndimbal parce que alal askan bi ngeen di fooyee. ñoom Abdou Karim Gueye ñoo jóg mobiliser donc il faut que nous soyons reconnaissants envers ceux qui se battent pour nos libertés. mais gis nga Abdou Karim Gueye nga may ma rek ma taxaw foofu. damay dégg parfois ay sénégalais yoo xamante ne xamuñu ko di ko juger en mal. ñu jàpp Abdou Karim Gueye tëj ñenn ñi ne oui c'est normal quoi booy bi dafa réew yow yaay traître mais yow yaay traître yow yaay nit bu bon kon kaso ba Abdou Karim Gueye moo ko mérite kaso ba Guy Marius Sagna moo ko mérite mais kaso ba Cheikh Omar Anne bi sàcc say milliards moom mérité wu ko Mame Mbaye Niang bu sàcc say milliards moom mérité wul kaso ah ndeysaan Karim mi lay xeexal moom moo mérité kaso quoi. je pense que activistes yëpp dañ leen a bàyyi war a bàyyi dañoo am sens ci démocratie xam nga ay jàpp ay Karim ak ay Guy Marius Sagna man pour man yooyu amul sens la. ñi ñuy tuddee ay activistes bu fi yonent yi nekkoon salawaatullahi wa salaamu alayhim ajmaïn da leen di soutenir leer na ma ne it ñoom ñooy nekk ci seen pegg
amul benn combat bu Karim taxawee di xeex pour papa amul benn combat bu Karim taxawee di xeex pour intérêt personnel amul benn combat bu Karim taxawee di xeex naan sama yaay jox leen sama yaay 1000 francs joxal sama yaay ceeb joxal sama yaay diwlin askan wi lay wax askan wi respecté leen askan wi bàyyi leen askan wi ngeen di toroxal bàyyi leen askan wi ngeen di sàcc alalam bàyyi leen askan wi ngeen di def ay jaam lii rek lay wax musul wax sama yaay waaye tey moom vous êtes prêts même pour tilimal ko quoi Karim musul lekk financement musul lekk fond musul lekk aide waaye ni ngeen bëgg a taxawee Karim quoi taxawal lay Karim quoi je parle des traîtres ni ngeen bëgg a taxawalee Karim quoi. man ñaanuma grâce man dama jàpp ñu ko war a génne dañ koo tooj parce que mérité wu nekk kaso ñu ko gën a mérité jamono ji mooy njabootu Macky Sall ak rakk ko Macky Sall ñoo war a gën a yelloo nekk kaso ko Abdou Karim man ñaanuma ko grâce dama ne nañ ko génnee ndax dafa deful dara. billaahi wallaahi ku ci wéet xooloo yàlla ci li ngay def ku ci wéet xooloo sa diggante sa borom ku gis doomu aadama xooloo ko sa bopp billaahi nekk ko ci